ok jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a safoo di topp seen bii di jàngat TV tey nag ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Serigne Mara Samb Serigne Mara Samb nag nekk koo xam ne yaakaar na ne kenn deetu ko présenté ndax ñu bëri xam nañ ko. rawatina tey li nga xam ne mooy jëm ci wàllum xasida ñu koy bañ ba di ko wax sëñ Mara xasida kon sëñ Mara tey ñu kontaane la di la dalal ci jàngat TV ñu bàyyi la nga nuyoo ñu dugg ak yow ci waxtaan wi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di siyaar tey di siyaar sunu xalifa monsieur Almuntaqa ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Cheikh Moussa ñu ngi leen di siyaar bu baax nag te di leen wax ne waa Jàngat TV ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te ñaan suñu borom mu defal leen tawféex ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko ñu ànd ko ak yéen ci liggéey bi. di ñaan suñu borom lépp loo xam ne jub na ci rek ñu delloo ko yàlla sante ko waaye lépp lu ci dëngeen ñu xam ne suñu jàmbu xeet bi la incha allah ñoo ngi lay siyaar bu baax nag di nuyu mbooleem waa Jàngat TV ñëpp incha allah ak ñi koy diglu nag incha allah. jërëjëf macha allah Serigne Mara kon li ñu bëgg a dugg ak yow ci waxtaan wi rek mu jëm ci wàllum xasida ñu xam ne ci wàllu xasida nga di ci yëngu di ci def loo xamante si nii topp mbirum sëriñ mi di ci wax lu neex ñu bëgg a xam diggante sëriñ Mara ak xasida lan nga ñu ci mën a wax. waaw si diggante sëñ Mara Samb day ak xasida daa mel ni man bi ma yàlla yi bind xam naa ni xasida yee tax man sax foofu loolu laa bëgg a wax mais sëñ Tuubaa di bind bi ma yàlla yi bind daal di ma booleeg sëriñ bi daa mel ni xasida rek a taxoon. ndax xam nga sunu julluwaay sunu yëngu ak sunu dal lépp ci xasida lañ ko teg ci xasida lañ ko def koo xam ne nag ak yëngu mag dalam lépp ci xasida la ko def kooku day am rafet njort ci bu baax ci ne ba koy yàlla bind boole ko sëriñ bi xasida yee taxoon ndax foofu laa féete sëñ bi su ko defee nag Mara Samb mu ab taalibe rek la boo xam ne daa takk laxasaayam fas yéene bay ci toolu sëriñ bi waaye nag bàyyee ko ci wet gi nga xam ne mooy xasida yi waaw. macha allah. sëñ Mara ñu di gis ne léegi sëñ Mara mel na ne sëñ Mara moom ni ma ko waxee dinañu ko présenté sëñ Mara ñëpp xam nañ ko. di jàng léegi yaakaar naa say njàng yaakaar naa mën na maa wax sax daanaka yëmatul léegi ci réew mi. yaakaar naa génn na dem na ba bitim réew. ñu di la tudd fu bëree bëri. ndax léegi sëñ Mara moom. koo xam ne dafa soxla sëñ Mara ci wàllum xasida day jokkoo ak sëñ Mara directement wala maam sëñ Mara léegi dafa am ménager boo xamante si nii moom mooy dox digganteem ak ñi nga xam ne soxla nañ ko ci wàllu xasida. waaw Moustapha ñu ngi lay siyaar waaye man nag amoo ménager moom man amoo ménager man moom maay sama ménager bu bopp ndax mbind xasida yi sëñ Tuubaa yi ginnaaw bi nga xam ne damaa jaayante ba dugg ci ba jël ko mu doon sama mbir moo xam dama koo fonk lool nag. du ma dem foo xamee du ma dem fuñ ma wóyewut du ma dem fuñ ma soxlaawut du ma dem foo xam ne xamuñu xasida la ko lu waral xasida fuñ ma woowee fuñ ko bëggee fuñ ko fonkee fuñ ko tegee ci kaw kooko may tax a jóg moo tax nag ñaare ku ma woo ci xasida doo jaar fenn ci mën nga def directement woo ma boo ma wooy ba ma jotee itam la may waxtaan ak yow weesuwul kañ la soo ma waxee suur sàngam la man may ñëwal sama bopp duma la laaj jox ma nii duma la laaj jox ma naan bañ naa ko ba xas yi duma ci laaj dara moom su ma ci laaj nit dara ci duma ci mas a laaj nit dara waaw ne Moustapha man dama ne maanaam ci kanam tuuti des na ci kanam tuuti képp ku ma woote ci bisu xasida dañuy waxaale maa ngi yow dañuy waxaale ma fay la su ma la fay ba noppi jàngal la yàlla xam na ko. sëñ Mara loolu garaaw na di. waaw loolu nag moom man dong maa ko fi fas yéene def. déedéet loolu moom lu raar la loo xam ne gisaguma ko. waaw doo ko kenn du ko mos a gis nag ci man lay njëkk ci man lay yem. nit am bisu xasida. woo la yow nga neexal ko ci woo gi mu la woo. wallaahi bis dinañ ñëw ci kanam tuuti yàggatul nit dina ma woo maay waxaale ak moom ku ma jàngaloo. may waxaale ak moom mu ne ma nangam nga may jàngale ma jàngal ko fay ko lañ jubóo ma nag moom. loolu moom sëñ Mara rek lañ ko gisee nag wax dëgg yàlla. ndax xam tax sëñ Tuubaa dama defal
sëñ Tuubaa damaa defal loo xamee maanaam sëñ Tuubaa damaa defal loo xamee daf maa jomb xam nga ko sëñ Tuubaa defal lu mu jomb awma leen lu ma ko mën a fayee lépp lu ma téye ba jàpp ne war naa ko fayee su ma xoolee na ji moom ma ko defal kon ci ak sant laa séq ak moom muy borom Tuubaa sant rek laa ko mën a def waaye ci biir sant googu it war na may def sama kem kattan nu ma ko liggéey boo xam liggéey bi daal di ñoŋ ba ma yëg ne man de lii moo ma ko def la waaye delloowaat naa ko sama kem kattan ci moom rek loolu moo tax mu bëgg a yegg foofu waaw pas-pas boobu moom pas-pas bu kawe la waaye nag sëñ Mara ndax sëñ xam Mara dafa yem ci li nga xam ne mooy njàngam xasida wala sëñ Mara dafa am métier mu ngi ko booleel bëgg nañoo xam ba xam yow lan nga boole ak xasida yi xasida yi moom boolewuma ko ak dara à part su ma xasee ba jug ci xasida yi moom rek la waaye nag am na lu ma yàlla baaxee loo xam ne yàlla ma ko defal baaxee ma ko muy li ñuy wooyee lasraar te lasraar boobu nag nekkul mbir moo xam ne daa jékki-jékki rek nit xëy na cëpp ci man déedéet donc yàgg naa koo topp waaye tiiwut nag yàlla mi nga xamee ne moo yore dooleem yore kàttanam te du tàggu kenn moo ma ko defal te it yanu na maanaa ci su ma ko defalee ndax lan mooy suñu borom subhanahu wa taala bokkaaliwu ma kook dara bokkaaliwu ma ak yàlla dara suñu borom daa koo ber ci lépp moom nag yàlla suñu borom moomu nag moo xool ba mu neexoo du tàggu kenn yàlla du tàggu kenn mu defal ma lim ma defal ci wàllum lasraar fii Sénégal bu bitim réew nit lu mu mën a lu mu fu mën a toll su amee jafe-jafe wala mu nekk ci njàqare wala mu nekk ci ay difficulté ak lu mu mën a doon ci kàttanu yàlla suñu diggantee aajoom faju loolu yàlla la neex masha Allah dégg nga wax ji maanaam fu nit mën a nekk ci àdduna yor njàqareem wala jafe-jafeem wala bëggam lu mu bëgg ci mënta saafaraw maanaam suñuy diggante suñu borom saafara bis waaye xam nga sëñ Mara bu fekkente ne tudd nga tamit li nga xam ne mooy lasaraar dafa yaatu xam-xam la boo xam ne xam-xam bu yaatu la da ngay gis koo xam ne da ciy xam lii kii xam lee kii xam lee kii xam lee ndax sëñ Mara moom dafa xam lépp wala maanaam dafa am lu mu ci xam loo xamante si nii tey bu fekkente ne nit ki soxla na ko ci wàllum ñaan am na ci loo xam ne bu ñëwee danaan ko lii mënuma ko waaw man nag am na lu ma ci yàlla xamal ma xam ko daal te yem am na ci loo xam itam dama ko gëstu waaye yàlla téewul tam suñu borom gëstu naa ko waaye suñu borom itam la ma ca war a xamal na ma ko ca waaye mënuma lépp nag waaw la ma ca man daal képp ku ma ci digganteel ak moom mun na ma lii ndax mën nga ko te ma man ko insha allahu rabbi der naa ko def waaw loolu moom leer na waaye mënuma lépp nag mënoo lépp waaw lu man lépp moom yàlla rek moom moo ko def boo gisee